جاد لي بالبر ودخلت السفينة التي سبحت فيها بقولي وبالحب بحت سبحان من في البر والبحر معا أجرى الجواري وكلا جمعا سبحان من لي جاد بالسفينة في خدمتي لصاحب المدينة سبحان من يولج في النهار الليل والإسرار في الإجهار sëriñ bi yegg na ndar njëkk timis tuuti nee na itam am na ndar yaari weer yu yées loolu mi ngi ci jazaaw shakur atuuf boobee mu nekkee ndar lañu doon xalaat ci moom moo di rey ko wala tëj ko ndar wala génne ko réew mi loolu nuroog wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakirin noonee yéefari màkka ya doon xalaat ci yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak ba muy door a tàmbali ab wooteem ca ñu mujj dëppoo ci génne ko réew mi yóbbu ko meneen réew loolu moo di lii muy wax naan wa adxala al ilaahu fi xuloobi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajahu ila albilaadi nnaaiya wa naala fiiha fawqa sam'in saariya auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa kon ñi ngi woon ci safwatu siyar fi sirati xaadimi xayril basar diggante ba mu nekkee Ndar fa la mottale asmaa ahlu badrin taalif na fa itam yeneen téere ci julli ci Yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak nee na itam foofee dañ na fa loo xam ne du ko tudd ngir teggiinu digganteem ak boroomam bi muy sant te xam ne yarug yàlla la moom mi nga xam ne moo koy fegal ba du yor ngàndaay loolu mi ngi nii ci téereem boobu wa xarajtu min tilka aljazirati alladi nadamtu fiha asmaa ahli badrin al usud alayhim ridwanu man bihim kafaani kulla munkirin wa xasud وألفت فيها مخدمتين في الصلاة على النبي الشفيع عليه بآله وصحبه سلام من كفاني كل من ساءه كونه أعلى رفيع ولاقيت في تلك المدة في تلك الجزيرة ما لا أذكره أبدا تأدبا مع خير مشكور لوجهه عبدا وذلك تربية الحي الذي لا يموت man kafaani aqza silaahi bil mumit bisub alxamis ci suba te moo di alxamis jëm mujj ca weeru gàmm wa la jóge Ndar jëm Dakar ba muy yegg fekk na jant bi di waaj sox booba itam daa woor di waajal dog ñu woo ko ci am néeg boo xam ne nee na saa su ko fàttalikoo bakkanam day bëgg a jël ay xeej ngir fayu waaye yonent bi dàkkul ko إذا ذكرت ذلك المبيت وذلك الأمير والثبوت طارت إلى الجهاد بالأرماح نفسي ولكن زب عني الماهي nee na ba mu gisee la ca néeg ba ci lor la tàmbali di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jàng na fi itam suratul baqara ak ali imran tàmbali di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ab xolam gën a ibbiku loolu moo nekk nii ci jazaaw shakur atuuf xatu fukk ak ñeent ci téere bi mayor waqaa li fi leylati aljumuati fi Dakar allati ibtada'tu fiha ma la ufaariquhu ila aljannati allati wa'ida almuttaquun min anfa'i al-adhkar أن الأمير دعاني من الدار التي كنت أريد المبيت فيها للاستراحة ودخلني في بيت لا يدخلون فيه من أرادوا له راحة فدخلت فيه حينئذ وهو مظلم متوكلا على من قال إلا من ظلم وأنا في تلك الليلة المباركة مظلوم عصمني الله تعالى بقدر عظمة ذاته من كل ظلم وطفقت أصلي على النبي المصطفى المختار صلى الله وسلم عليه بآله وصحبه الأستار من كفاني به وبأصحابه الأبرار عليهم رضوانه مكائد جميع الشرار وأتلو السورتين المباركتين المانعتين من النار والعار وهما الزهراوان البقرة وآل عمران من كفتاني ذوي الإذعار وأخرجتاني من ذلك البيت المظلم المتنجس القبيح بفضل من كان لي في كل ما لي يبيح nee nañu ba mu tegee tànkam la ko ak ràbbu wala lu ko nduru jam cab tànkam ba fëll nee na loolu taxul mu saalit la ko fa génne itam yàllaa koy xam ak moom
ba mu xëyee di bisub ajjuma bis ba njëkk ci rakki gàmmu lañu ko dugal ca gaal ga mu yendu fa fanaan fa xëy suba di gaaw Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu ñëw na foofe ànd ak ay murit di jooy sëriñ bi tàggu leen ñu dellu loolu sëriñ bi di wax ci bayit bi wa qaalati safinatu almumtalia xaylulatan maa almabiti bilfia wa jaahu fi fulkihi almashhuni muriduhu ay fatan mamhuni wa waddaa almurida thumma rajaa ila aljazirati bi xalbin wajaa ca jamono boobee am na ku tudd Duut Sekk sàkk woon na sëriñ bi bind aw kayit wu jëm ci génn kilifa gu yees gu fay door a ñëw ngir xamal ko ay mbiram ba mu xam ne dañu ko tooñ te loolu bu ko xamee mën naa waral du demati bi ko sëriñ bi naree def la sunu borom ne ko ndax da nga yëkkati sa aajo jëme ko ci kudul man mu daal di bàyyi lépp bind foofee xasiida gu mu tënke wa ufawwidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibad ci ndigalul sunu borom xasiida googu moo tàmbalee wajjahtu xattiya ila almaliki zil ardi wassamaai walmuluki ilayhi zintu alhamda ba'da shukri min zikrihi wa huwa ajallu dhikri noonu la ko sëriñ Muhammadul Amin radiallahu taala anhu andee ca irwa un nadim teewul am na xasida gu mu tënke wa ufawwidu amri ilallahi inna allaha basirun bil ibad moom it sëriñ bi nee na ci gaal gi la ko binde te moo tàmbale widaadi li rabbi man taala an il adat wa hamdi lahu id kaana li wa huwa zu manat xool ko ci xëtu fukk ak juróom-ñett ci jazaaw shakurin atuuf ba tey loolu du sekk def la sëriñ bi nettali ci bayit yi ak xasida googu mu bind ci ndigalul borom wa talaba alladi al amiru arsala maa alqadimi naasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala thumma nadima summa mahal xadimu maa xad kataba summa lahu xuutiba thamma biktuba wa kataba alqasidata almaqbula li dikri man yuri bihi sabila gaal ga ba mu jigee Dakar ma nga njëkk a taxaw Konaakiri ba mu taxawee am na saalum bu ñëw ci sëriñ bi ne ko dama déggoon ne da nga ñëw ci gaal gi ndax dañu lay yóbbu Gabon ma ñëw di la siyaara di sàkku ab dénkaan ceew sëriñ bi ne ko mbooleem xam-xam yi am njëriñ yépp ñu ngi ci biir laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi salaamallah daal di koy firil ne ko képp kuy jublu lu dul yàlla tabaraka wa taala jubluwul lu am njariñ te bakkanam sawara la ko jëme képp ku koy jublu te jaarewul ci yoonu muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka itam dana ko réccu te sawara la jëm bi ko sëriñ bi waxee lii mu sant yàlla lool dellu fa mu jóge woon bàyyi fa sëriñ bi loolu lay nettali fii ci jazaa'u shakur latuuf xëtu ñaar fukk ak juróom ataani waahidun min muslimi axyaarina wa abraarina wa talaba minni li xusni zannihi biya wasiya baada ikraamihi iyaaya bi anwaa'i al-ikraamaati al-mardiya fa qultu lahu al-culuumu an-naafica kulluha fi laa ilaaha illa allah muhammadun rasulullah alayhi bi aalihi wa sahbihi salaam allah wa fassartuhu bi qawli wa huwa jaalisun xawli fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahu al-umuur wal baraaya wal zaman fa laysa daa tawajjuhin li faa'ida wa nafsuhu li baabi naarin xaa'ida wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ataa bihi man istafaa mukarrama sayyidina muhammadun salla ala fi aalihi wa sahbi man abdaa ulaa fa abadan laa yaxtawi gayra nadam yabu'u binnaari wa zallati alxadam falamma bayyantu lahu maana laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak tibyaanan shaafiyan fi majlisin saaqali fihi mawaahibahu man fi shay'in ma lam yushaarak hamida allahu tabaraka wa taala wa raja'a ila aljazira wa tarakani fi safinati zaati alamtiati alkasira loolu moo tax mu naan hadiyati safat la daa Konaakiri lil mustafa almaahi bila manakiri addiye jooju li mu ci jublu moo di xamal gi mu xamal kooki maanaam laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak waaye jubluwuñ ci addiye jëma ko jox bagal ga jógee foofee wuti Karambasa sëriñ bi nee na gis na koo xam ne nit ku ñuul la mu di ko tàmbalee mel ne ku koy ñaawal ci ay waxam waaye ba mu tàmbalee la am riir tàmbali ci gaal gi ba kenn déggul la mu doon wax bana mu wàcce loolu moo di ak jublum ci bayit wi adhaba anni llahu fi Karambasa xablu mubaarizi wa anni xalbasa ba tey sëriñ bi andi na ci